أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الردوان والتمكين إني بحمد الله أشعري عقيدة والفقه مالكي طريقة القديم سنهج القويم طريقتها صراط المستقيم وإنني قديم قادم الرسول وتلك ذمة بها أرجو الوصول bokk julli di gannaaw ba nu sante sunu borom subhanahu wa taala di julli ca sangub sang yi muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal alxalifatul aam di tariqatul muridiya mawlaana radiyallahu anhu sëriñ muhammadunil muntaqa di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bàkko sunu kanam ba naa lim bëgg a liggéeyal sëriñ bi suñu borom kàttanal ko ko di nuyu alxalifatul fadiliya di sëriñ abu baraka di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàgg ko sunu kanam banaal yi ma bëgg a liggéeyal sëriñ bi suñu borom kàttanal ko ko defal ko man-man ba mu yeggale ko ci jàmm waaye di ñaanal nag suñu sëriñ suñu wasila ki nga xam ne moom la ñuy woowee Cheikh Mamadou Moustapha al Karim mi nga xam ne moo jiite mbooleem koo xam ne da ngay askanoo ci Cheikh Mamadou Lamine moo ko jiite di ko doxal ci liggéey bu am solo di ñaan yàlla mii nga xam ne daal moom la ñuy ñaan mu yàggal ko suñu kanam ba liggéey bu mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi suñu borom defal ko ko liggéey ba nag la ca gën a rëy mooy tajdiid ga muy yeesalaat jumaay aaliya gii gi nga xam ne imaamul akbar fa lay jiite muy Cheikh Amadou Rafa yi di ko ñaan yàlla na ko yeggale ci jàmm ñëpp fekke ko ci jàmm ak yeneen ni naal yoo xam ne bëgg liggéey na ko sëriñ bi di nuyu mbooleem sang yu baax yi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bi di leen ziyaar baax di nuyu sunu sëriñ Cheikh Amadou Moustapha di ko ñaanal yàlla bàyyi ko sunu kanam lool ci wax Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh Naan Ndiaye rek doom la ci soxna Oumy Mbacke moom Sëriñ Alhaji Ba waajuram góor ñuy tudd Sëriñ Aliou Ndiaye moom nag mi ngi jàngee alxuraan mi ngi dalee alxuraan fii ci Touba moom ci Sëriñ Saliou Touré ginnaaw ba tamit dem na daara yi Sëriñ Abdoulaye Jaxate ginnaaw ba dem na Sëriñ Bousso daara Sëriñ Bousso Iman yaakaar naa foofu la jàng àggale alxuraan ci noonu tamit mi ngi continuer am jàngam ba léegi ci dugg na ci majalis bi tamit mi ngi dem fi nga xam ne mooy Sëriñ Abdoulaye Bousso Afi ci yaakaar naa foofu la commencé li nga xam ne mooy njàng moom xam-xamam ci biir loolu tamit ba léegi mi ngi jàngee ci jumaa yi Tuubaa ci Serigne As Jaxate majalis ba boobu ku ne xam na ko taxawaay bi amoon xam ne jamono Sëriñ Fallu la ko Sëriñ Fallu moo joxoon ndigal ñu sant ko ginnaaw bi ñu ubbee jumaa bi ci noonu tamit mi ngi continuer ba léegi di jàng ci ren ji sax dafa war a def benn bac boo xam ne nga def wala ak ñu ñaan suñu borom kii ko may ko mu àggale ko incha allahu taala ci biir loolu ba léegi mi ngi continuer jàng kon nag ñu li fi ñu njëkkante moom rek ki nga xam ne moom la ñu war a waxtaan tey yooyu sëñ Mouhamadou Lamine ñu laaj sëñ Mouhamadou Lamine mooy kan. maa ngi siyaaruwaat baax sëriñ Abdou Samad di wax ne laaj nga ma jëmm joo xam ne de damay wax ne suñuy nopp wala suñu gis mus sa dégg lu mel ne moom waaye suñuy gët yi tamit mus sa gis ku mel ne moom di jëmm joo xam ne damay wax ne yàlla moo ko wàccee ci ñun bu bokk ci xéewalu sunu borom yi subhanahu wa taala di jëmm joo xam ne damay wax ne seexul xadim radiallahu anhu da doon wax naan ajaabani rahmaanu qabla al xalqi yàlla moo nangu sama ñaan njëkk muy gën a bind mi def yépp Cheikh Mouhamadou Lamine nag damay wax ne ñaan la ci ñaani sëriñ bi radiallahu anhu sëriñ bi moo waxoon ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu sunu borom maa ngi lay ñaan yàlla nga ma defal ay sët yoo xam ne dana ñëw sama ginnaaw di yeesalaat sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne sunna du ràpp sunna du fi jug waaye xol yi nga xam ne ci la ñooy ràpp te bu ràppoo day soxlawaat ku ko yeesalaat moo tax lil Mustafa na waytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu alaaji Mouhamadou Lamine nag mooy jëmm ji nga xam ne ñaan googu Serigne Touba doon ñaan suñu borom doon ko dagaan ci jëmm jooju la njëkk a sottee muy sët boobu kon boo ma laajee daanaa la wax ne la kenn ci loo xam ne Serigne Touba doon na ko ñaan yàlla ñaan googu ci njëkk sottee nag mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Fadlu kon war na la doy rek nga xam ne ñaan la ci ñaanuk Cheikhul Khadim radiyallahu anhu alhaji Mouhamadou Lamine Bara gane na àddina ci dëkk yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil mii waajuram moo ko sanc te lenn moo ko sanc muy jaamu sunu borom subhanahu wa taala da waykat ba waxoon ne wa qiimatu shayqi an yubna duyuru lada
fayfa wa yuhazibu tahziban wa manduba banayta aaliya summa ndindi summa bogo tuqiimu fihinna manduban wa mafruda am na sang bu baax bu tudd Cheikh Mamadou Fadil daa dem ba ci àll ba fu wéet bu kenn dëkkut mu sanc ko daal di lim dëkkee nag ne ndindi ne aaliya ne bogo dëkk yooyu lenn moo tax mu sanc ko ngir dund sunna saa salaam Alaaji Baara nag ci dëkk yooyu la gën a àddina benn ci dëkk yooyu muy ndindi. boo ma laajee de Cheikh Mamadou Lamine Baara ay melakaanam dinaa la wax ne la laaj nga ma ab jullit bu jullite laaj nga ma ab murit bu murite melo yi nag bu ma koy tënk Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daa waxoon ne melo yi murit saadix dinaa leen ko wax ngir boo leen gisee nit di ko jàppee moom te du moom Cheikh Mamadou Lamine nag melo yu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waxoon ne képp koo xam ne gis nga ko ci nit jàppal ne kooku murid saadiq la sëriñ bi cooy melo yooyu la ci amoon sëriñ bi da koo tënkoon ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar mooy melawu murid saadiq de dama ko way ci ñeenti mbir te lu tax ma way ko bañ ngeen waru ci jàpp nit murid saadiq te nekku ci ba ci njëkk mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh abad mooy bëgg sab sëriñ sa diirub jamono wala fi naan ko diirub dappet su mamtithaali amrihi ay su warat mooy ñaaral ba mooy saa bu sëriñ bi joxee ndigal rek nga def ko nga xam ne yow doo xaar yow leen yéen mooy sa métier moom saa bu ndigalu sëñ bi rotee rek amul looy sikk rek da ngay gaaw def ko te sëriñ bi waxoon ne laa tafalu shay'an bi ghayri izni fal iznu sartun fii qabuli sha'an mooy xam leen ne mbir yépp ci ndigal lay ndangoo kon ñaareel mooy loolu ñetteel mooy watarkul i'tirad mutlaqan mooy bàyyi di nga sëriñ bi nit ki su fekkee da nga koo jébbalu ci moom jaayanteeg moom jox ko sa bopp da ngay jàppee ne am xar moo xam ne dañ koy teg ci bërëb di ko xont di ko dundal di ko womat bu soxla woon ñu womat ko ñetteel bi nag mooy bàyyi di nga sëriñ bi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu nag ci lu feeñ mooy sa xel sax doo ci di nga sëriñ bi doo sëriñ bi du joxe ndigal ci sa xel ngay sikk ku nekk ci yow sëriñ bi nee na kooku murid saadiq nga waaye wa maahu salabul ixtiyaar nag salabul ixtiyaar bu ñu ko waxee mooy bàyyi ak tànn mooy yow amoo looy tànn looy bëgg wala looy sañ wala looy taamu lépp sëriñ bee la koy defal amul looy dugg wala looy xeeñtu wala looy yëglu te sëriñ bi du doog ci laaj ndigal loolu mooy loolu moom la ñuy wax salabul ixtiyaar sëriñ bi nee na nag fa kullu man jamaa haasihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat képp koo xam ne melo yi ma tudd jajee na ci yow jàppal ne kooku murid la saadiq la àgg na ci daraja yi te murid dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murid laa te doo am murid kon Alaaji Baara melokaan yii ma la tuddal mooy melokaan yi nga xam ne moom la làmb woon Alaaji Baara murid saadiq bu dëggal la waxuñu ko rek pour théorie waaye dañ ko wax ngir melo yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa muy ñeent lépp buñ xoolee ak dundam ci yii la ko jeexal. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara alaqa bi nga xam ne moom la amee woon ak nitu addina yi ak nitu diine yi waxee nitu addina yi maa ngi ci anasiru diine yi mooy nit ñu baax ñi rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal jiite fi ay turux Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacké doonoon dund ak ñoom mooy ñi nga xam ne ci wàllum diine la ñuy yëngu nekk ay njiitu diine Cheikh Mouhamadou Lamine Baara da doon dund ak ñoom ci waxi borom bi subhanahu wa taala innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum waaye nag wattaqullah laallakum turhamuun borom bi subhanahu wa taala dafay wax ne yéen yi nga xam ne yéen a gëm sunu borom subhanahu wa taala li ma leen di digal mooy na ngeen ni rafetal ci seen i diggante mbokk ay julit Cheikh Lamine aaya bii la jëloon woddoo ko teg ci kanamam doon ko jëflanteeg ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla boole loon ñu nekk ci te doonte sax ñoo bokk liñ gëm waaye dañoo wuutu woon ay tariqa Cheikh Mouhamadou Lamine jàmm la séqoonu ñoom waaye relation bi mu séqoonu ñoom mooy relation ab jullit li nga xam ne moom lay séq ak moromam Cheikh Mouhamadou Lamine Baara nag loolu dafay jëfandikoo rek ba tey ca maamam ju tedd ja Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul doon wax naan fala tuaadu man raaytum faahu yuxruju laa ilaha illa allah ay waay bu leen di noonoo koo xam ne giminam day génnee baatub laa ilaha illa allah Cheikh Mouhamadou Lamine nag moo tax ñoom ñëpp la woon wàcc waay
fonk googu yëmu ca dong da daan dox daan ca wax ci mbooleem loo xam ne day taxal seen diggante bokk na ci rek nga xam ne am na loo xam ne ñoom ñoo ko séddal seen bopp ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo bokkoon ca tariqa yooyu ñoo ko séddal seen bopp bokk na ci rek li nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ci gàmm goo xam ne doon na ko amal di wax ñëpp di ko dégg mu ne gàmm gu ren gii de Alaaji Mouhamadou Lamine Bara indi na fi ay xéewal yu bëri indi na fi xéewal yu takku loolu maa ngi ko ci sant bu baax nga xam ne loolu te boobu moo nekkoon xalifa at Tidiane yi fii ci Sénégal waaye gis nga relation bi loolu day gën a dëggal relation bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul amoon ci digganteeg Alxaaji Bamba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ndax Alaaji Malick mook Serigne Touba relation bu am solo la ñu amee woon ndax Serigne Touba waxoon bis Alaaji Malick yónnee na ay bayt Serigne Touba di ko ndokkeel di ko sant di wax naan hadiyatun mujibahu tilaabu mahabbatan ya ayyuha alhubbaabu adama rabbuna lana qabla alwisal wa kafuna saru alladi aada alwisal ay waay sama soppe ba sama xarit ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul maa la jox hadiya ji maa ngi lay ñaan yàlla na yàlla dëgëral suñu buumu cofeel yàlla na yàlla yàggal suñu diggante sëriñ bi tontu ko nag ne ko jazakumu xayral jasal wahaabu wa fi sifal widaadi la tartaabu fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna wal qit la naabu Alaaji Malick dalal ak jàmm yal na la yàlla defal jàmm naka nga mën a tiitee ci ay yàqkat di yàq ci ñaari diggante yoo xam ne kenn rek ñoo bokk ki ñu bëgg muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu da nga ci dalal sa xel Alaaji Baara nag relation bi loon dugal ba ci ñaseen yeeg laayeen yeeg xaadir yeeg tijaan ñëpp rek kuy tarixu Sénégal Alaaji Mouhamadou Lamine amoon na relation diggante ak yow am na ci ku baax ku mu seeti woon ba ab xalifa bu mu seeti woon ci ñoom ba mu ñëwee ba nuyu ko ba ñu wàcc waxtaan ba noppi dafa wax Sëñ Mamadou Lamine li nga ma defal nii tey kawe na sama njort aw ma saal bu ma la dalalee mbir laa bégal munu ma laa jox alal joo xam ne dana la mën a bégal waaye sama xol bii nga xam ne dama koo xar bëgg ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xol bii ci laa lay dalal kon alaaqa bi mu amoon nag ci digganteeg ñoom mooy nitu diine yi mooy alaaqa bi nga xam ne mooy alaaqatu diine mooy alaaqatu islam waaye mooy alaaqatu as suufiya bi nga xam ne moom lañ bokk muy turiqu suufiya bu dee alaaqa bi mu amoon woon nag nit yi nga xam ne mooy nitu aada yi su ma ko waxee nitu aada yi rek yëmalewu ci soxmaawu siyaasi nag mooy ñi nga xam ne dañuy politique waaye ñeneen ñoo xam ne sax gëmuñu pas-pas bii nga xam ne moom la ñu gëm ñun bu dee aada yi moom xam ngeen ne daal leen dimbali daan diisoog ñoom daan waxtaan ak ñoom waaye daal leen jàppale ci seen i mbir yu bëri xam ngeen ne Cheikh Amadou Lamine am na ci mbir yoo xam ne naroon naa xew ci nitu aada yi mooy politiciens yi te loolu bu amoon mën naa jur lu rëy boo xam ne kenn du ko fàtte ci àddina Cheikh Amadou Lamine dox ci tànkam wax ci lépp nekkaat ci jàmm ñëpp nekkaat jàmm am na ci koo xam ne bi mu amee yoon ak problème ba xibaar ba jot ci Cheikh Amadou Lamine Cheikh Amadou Lamine ci dégg jamono ak ci baax ak ci mën a dimbali daa régler mbir ma ci jàmm ba kooku sax xëy na am na daraja joo xam ne bu du woon ak Cheikh Amadou Lamine mën nañ wax du ko am ndax jamono jooju bu ñu ko fa téye woon mën naa wax ne nag li nga xam ne moom lañ koy bàkkoo ba tey man suñu borom mën naa def na du ko am kon daal maa ngi wax ne la daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam relation bi nga xam ne moom la amee woon ñi nga xam ne nekkuñu fi woon ci wàllum diine bokkoon ak moom Cheikh Amadou Lamine radiyallahu anhu relation boobu la amee woon ak nitu aada yi nga xam ne ñoom la fi nekkaloon moo xam ñi gëm yàlla waaye moo xam ne tamit gëm nañ suñu borom waaye dañuy yëngu ci wàllum politique Alaaji Baara daal relation bi l'islam relation bi diine relation boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ñu jàngal la ñu war a deflante ak seen diggante noonu la nekkoon nitu diine ba ko rek ni ko suñu borom subhanahu wa ta'ala di ko yóbbu ca barsaqatul muhammadiyya. bokk na ci sët bi nga xam ne moo njëkk toog jotaayu Seexul Xadiim waaye mu uufoon njaboot tey ñu nar ko fàttali ci semaine bii di ñëw incha allah ci suba saa la ñuy fàttali suñu waajur kon loolu sikk nekku ci Sëñ Baara kenn ku ne xam na fi tolloon suñu
comme su fekkee ne sëriñ bi comme ni nga ko waxee may jéggi bu baax a baax su fekkee ne da nga wax ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wax joo xam ne si ne képp koo xam ne ñu ngi seetaan tey dina ci bëgg waaye njabootu Cheikhul Khadim relation bi amoon ak ñoom laa bëgg alhamdulilah di santaat yàlla ci laaj bu am solo bi nga xam ne moom nga ma laaj damay wax ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara relation bi mu amoon ak njabootu Serigne Touba gi damay wax ne daa jéggi woon relation waajur ak doom waaye relation woon la ab sëriñ boo xam ne dafa am ay dongo yu mu yor di leen terbiye moom ab dongo la jàppee woon sëriñ bi ab dongo la jàppee woon boppam boo xam ne njabootu Cheikhul Khadim bi radiyallahu anhu la jël daal leen di jox boppam lépp loo xam ne soxla nañ ko mu nekk ca lu ñuy digle mu def ko lu ñuy tere mu bako ka ca gën a siiw mu dend ko bokk ak moom jamono ci lu bari mën naa ko wax muy Serigne Abdoul Ahad xam ngeen ne Serigne Abdoul Ahad mooy ki nga xam ne bi mu toogee Serigne bi radiyallahu anhu bokk na ci ab liggéey bi mu doon liggéeyal Serigne bi mooy mboolem yi nga xam ne dañ koy tere te yàlla njëkk ko tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko waaye nag Serigne bi yeesalaat ko ci am mbindam mu jug na dëkk bii de Touba nag yooyu yëpp laa bëgg mu dañ fi mooy jamia mamnuaat yi fii tere mboolem yëpp mu dañ fi liggéey boobu bu Serigne Abdoul Ahad di ko def dañ na ci coono boo xam ne mburu du ko daj cib taal ci mettital ak fi mu fekkoon jamono Cheikh Mouhamadou Lamine nag bokkoon na ca sëtu sëriñ bi yi nga xam ne àndoon nañ ci Cheikh Abdoul Ahad di diisoo ak moom waaye di waxtaan ak moom di ko ci jàppale ci mboolem loo xam ne suñu borom kàttanal ko ak mënal na ko rek doon na ko def kon loolu relation bu kawe la woon te ñenn ci njabootam sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké radiyallahu anhu féetal leen ne woon sëriñ Abdoul Ahad sëriñ bi bëggoon ko lool ndax wax nañ ne kër sëriñ Abdoul Lamine Bara gii nga xam ne moo nekk ci jumaa ji xam ngeen ne mook sëriñ Abdoul Ahad ñu jàkkaarloo sëriñ Abdoul Ahad bu génn ci di dem wax nañ ne doomi ala Mouhamadou Lamine yi nekkoon tànk dañ ko topp waaye di nga sëriñ Abdoul Ahad jox dara te sëriñ Bara sax nekkoon wax naan bu leen ko topp seen maam waaye bu leen ko sonal ngir bëgg nga xam ne bëgg sëriñ Abdoul Ahad sax ba tuddee na ko doon kenn ci njabootam wala fa nit ki tuddee doo yëg fa la fekk baax wala nit ki doo ko yëg wala doo ko ba tuddee ko nit ki boo ko tuddee doom rek da ne diggante xama waaye ti bëggante nga fa waaye ab pan min ma ke ci def si Abdou Qadir imam may wax ne kooku moom tout sax bu woon seen ba relation laaj ba moo nangu ñu war nga xam ne néew nga xool nga gis wala nga taaw gës ci ak goo Sëriñ Xaadir anhu mas na fii ci alaaj ci ginnaaw day ne Cheikh Mouhamadou Fadil bi Sëriñ Abdul Qadir di dem Makkatal Mukarram Sëriñ Abdul Qadir fi woon yàlla di woon benn wax ñëw na ci jàpp sëriñ fakki daal sëñ Cheikh Mouhamed mu appale xaw màkk dafa nga nañ lépp wala ñu diggante ak taw fa mu mu si fa ak moom si Abdou Qadir taxaw fa taxawaay bu am solo boo xam ne ba àddina ñëpp ñu ngi koy nett moom Cheikh Mouhamadou Lamine daal waaye daan nag ci taxaw daan nag ci diisoo moom ci yenn yi kon Alaaji Baara daal ab taalibe la woon boo xam ne dafa tokkoon digam di ko
xam ne soo ko jëf mu def boo ko teewee mu baax kon ala bi moo diggante doomi sëriñ bi daa sëriñ war taalibe bi yàlla ñu ko defal sëriñ su baax nga xam ne ala rek diggante ki nga xam ne dañ ko moon ci diggante Cheikh Modou Moustapha Falilou mooy diggante bi nga xam ne moo gën a rafet ci diggante yi dëgg la Cheikh Modou moo ko mag waaye demiwul noonu te bokk nañ daara yu ñu jàng dëgg la moo ko mag ndax ñaar ñëpp 1921 lañ feeñ kon mageel wolof di wax mageelu doomu baay su ma maa ngi jégalu ci baat bi dëgg la ñoom ñaar ñëpp ndindi lañ feeñee jamono ñoo bokk ànd ak sëñ Fallu mu yóbbu leen ci Seexul Xadim mu dalal leen ñu bokk benn sëñ daara mu nekkoon muy sëñ Mor Sànq yàlla nañu ko yàlla fayal jongo akat bu mag nekkoon foofu ci ndindi diggante bi ñu amoon mooy Alaaji Baara da ko fonkoon Alaaji Baara da ko bëggoon Alaaji Baara dawul def dawul wax dawul jëf dawul xalaat te du ci laaj ndigal Cheikh Modou Moustapha Falilou ba Cheikh Modou Moustapha Falilou fonkoon ko joxoon ko wàccuwaayam waaye daan ko yi timit tagg ci foo xam ne sax dawu fa nekk ngir taalib yi nga xam ne amoon na ki diggante moom waaye fonk ngi doon te màggal gi sax demee woon noonu waaye Alaaji Baara la yàlla bindee noonu moom da yàlla da ko bind rek mu yor benn melokaan woo xam ne ak taalib bi rek la safo woon moom la bëggoon moom la xamoon waaye moom rek moo ko doyoon ko wax sëñ Baara wax Aliou kenn ku ne xam ne ne Aliou sëñ Fallu moom moo fi nekkoon bu ñu fi jógee sëñ Baara ñëw féete fi ndax dañuy wax ne Aliou demoon na ba nga xam ne si ne bi fi sëñ Fallu jógee kii di sëñ Baara mu ñëw yeesalaat ko andi fi lenn ci ay soxnaam ñu nekk fi ba dëkk bi yeesal ndax sëñ Baara tamit am na yeneen jël dëkk yoo xam ne jot na koo sancal boppam. waaw damay wax ne Aliou gi dëkk la ci dëkk sëñ Fallu maa ngi la koy wax ci tàmbali bi léegi ne la banayta Aliya summa ndindi summa bogo tuqiimu fiihinna manduuban wa mafruuda Aliya bii dëkk la boo xam ne sëñ Fallu da ko sanc te lenn moo tax mu sancoon ko ngir dund sunna Yonent saa salaam Alaaji Lamin Baara nag sunna soosu Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu bëggoon te doon ko fi dundal ba xam ne wax nañ ne sax mbay mi ñu daan bay Aliya fii lañ daan yóbbu ca jumaay Tuubaa ja Alaaji Baara Aliya gii da cee def liggéey bu am solo ak fonk gi nga xam ne ba bëggoon na ko wax nañ ne bis mas naa toog ak Cheikh Amadou Fadil fii ci Aliya loolu yàgg na Sëñ Fallu jékki-jékki daan ne Cheikh Amadou Lamine fii de jàkka jekkoon na fi loolu de Alaaji daal di log loolu baat boobu mu log ko daal di bàyyi noonu ñu waxtaan ba noppi Alaaji Baara waxu dara daa bàyyi ba jotaay ba jeex mu wut ay bantam samp fa Sëñ Fallu joxe ñoon ne jàkk baax na fi muy jàkk ji ñu nekk ba mu demee la wut lijjanti lu lew lu sell lu wóor jël ko tàmbalee ko liggéey bi noonu la ci nekkee ba yàlla defal ko mu tabax mu nekk jàkk jumaa joo xam ne dañ fi jiite ajuma jumaa joo xam ne jumaa ju mag la ci liggéey bu am solo waaye lenn rek moo ko waraloon ngir baat boobu Cheikh Mamadou Fadil tudd ne jàkk kon li may wax ne sëñ Alaaji Baara njëkk sax Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu di ko bàyyi dëkk bi moom dëkk bii di ale dafay def lu am solo mooy jumaa ji ci sababam la amee ba liggéey bi toll nga xam ne al imaamul akbar maa ngi koy nuyu léegi maa ngi koy siyaare fi lay jiite nga xam ne bokk na ci xutba yi ñu gën a bàyyi xel ci àddina fi lay jiite kon loolu ci liggéey sëñ bi Alaaji Baara la def fi nga xam ne mooy dëkk Aliya waaw xam nga fi mu toll nii comme waxtu yi dañoo dab ndax niñ bëggoon dérouler émission bi moom jàpp naa ne waxtu yi fi mu toll moo tax dañ ko mën a kii léegi moo tax dañuy njëkkante kii rek ñu laaj la beneen question beneen question bi ñu lay laaj mooy suñ Alaaji Baara ban taxawaay la amoon ci wàllum social mooy dimbale doomu aadama yooyu yëpp ban taxawaay la ci amoon. Cheikh Mamadou Lamine de taxawaay bi mu amoon ci social loolu tamit la ñëpp la leer ñëpp la gis
ñoo ko gis ñoo ci teg seen bopp boo génn mag moo gis mu sax sikki nga jàpp nga mag boo ko joxee micro laaj ko Cheikh Amadou Lamine Bara lan la mel ni social moom alxuraan nag dafa moom alaaj Bara dundam gépp alxuraan benn aaya bi la jëloon tekk ci kanamam muy wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal borom dafa waxoon ne yéen jullit ni ngeen dimbalante ci lu baax di bañ di dir di safar alaaj Bara nag aaya boobu la jëloon tekk ci kanamam waaye dimbali gëm naan dimbali ma wax la ko lépp yàlla moo tax mu daan def alaaj Bara àggoon na ci xaala àggoon na ci dimbali ci nga xam ne mooy bërëbu Sonatel yeeg bëri su demee noonu ba ay nit jàpp woon nañu si dafa nekkoon ak membre kon dafay liggéey jàpp woon ne alaaji ngir intervention yi ak dimbali gi mu daan dimbali nit ñi loolu dama lay wax ne ne am na ku ñu daan sëñ Bara Wade moo yoroon mbirum càmmoñ bi tubaab ak yu demee noonu wala français yu demee noonu waaye lim bind ci ay lettre yoo xam ne alaaji da ko bind ngir dimbali ci ay nit kenn xamul lu toll kenn xamul lu alaaji Bara dimbali ci nit te dimbali googu ma wax la ci nag ak njabootam dawtu waxoon ne ne moom xalimaam bi ko yëkkati dimbali ko jëmale ci ak njabootam kon njabootu jàmmoor bi dafa nekkoon ba ci ñoo xam ne sa nekk yoon ay nit maanaam li ko wax du leen daan jàngal ak njub ak njub du leen daan jàngal moo tax ci lañ nekk ba moom li muy jee suñu borom moo tax ne am na dimbali boo xam ne man mosu ko gis ci àddina alaaji jigéen a Porokhane ñibbi si jaar bar maam astawala te ñibbi si ca naa bi waxtu toog sànq jot sunna bi la fu julli fekk day wàcc julli jot mu wàcc day ci benn jàkka dugg ci jàkka ji julli ba noppi mu xool jàkka ji gis jàkka ji daal néegu yàlla yële wutal lii ci melokaan léegi laaj ne ana kan mooy jiite liggéey bi ñu ko diw sàngam moom lañoo ko woolu ñëw ala yi nekk maa bëggoon jàkk ji daal liggéey bi ñu la nii te ñu ci jéem a dara te ñu fekk na ko loolu ci li mu toogee jotaay Cheikhul Khadim jotaay Cheikhul Khadim radiyallahu anhu tey mu fekk Touba ñu fekk Touba ñu ñëw ñu ñëwee ndaw la ñëw ñoom moo xooxu ñu fekk Touba alaaji yëkkati ab xaalis bu bëri jox ko mu yëgale ko Touba waaw ba wax yëmu ci waaye tabax wala defar tëli ba nga xam ne moo ci nekk kon loolu te dëkk bu mu jaaroon romb leen gis leen noonu mu def leen mu dimbale leen am na ku ma wax ne bis doon na tukki moom alaaji ci dëkk àll yi wax ba yàgg rek am ku ko arrêté ci digg tëri yi muy paan ñu ko arrêté man daal taxawal ne ko man daal damaa gis ne maa bëggoon dem te sama daasuwaat jàmm alaaji na ko am na sa ko mu jëlal naa ko nga def defal loo soxla rek jëlal naa ko mu dugg ci biir loo soxla rek jëlal sa ko rek nga fay xoolal dimbali boobu man alxuraan yi wa taawanu ala birri wa taqwa wala taawanu ala ismi wal udwan alaaji Bara daal dimbali dañu daal dimbali lenn moo tax ñu ko dimbali muy sëpp muy sunu borom subhanahu wa taala sax man alaaji damay wax ne boo bëggee xool ay jikkoom rek war na loolu rek nga xam ne sifaat yi nga xam ne moom sëñ Bara ne képp koo gis nga gis nga ko ci nit mul sadif la war na dund rek nga xam ne sifaat yooyu moo nekk ci alaaji Bara moo tax day nekk koo xam ne duñ ko yéem nag duñ ko yéem lu tax wa bada lil wujudi minka karimin aba'uhu kurama Bouchayri yi ba muy woy yun sens dafa waxoon yonent bi yàlla dalaa tànnal ay baay yu baax ay maam yu baax nga xam ne musuñoo mooy yàlla musuñoo dëkk ci kéefar di ko dalee ca Adama alayhi salaam ba yow ni nga tey alaaji Bara noonu la ko yàlla defal yàlla da koo tànnal askan bu baax askan bu sell boo xam ne musuñoo mooy wala musuñoo bokkaal jaar ci bokkaale ba keroog ñuy àgg ci Adama alayhi salaam man alaaji Bara bu la yow bu yëpp de kon mooy waajuram Cheikh Amadou Fadil la waykat ba waxoon ne ko yam nal qadimi lasi yudaa bi fadilina maa naala fadlaka la unsa wala sakanu sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaila lam tasraf biha fikru laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwari tasta maa ngi woo doomi Cheikh Amadou Fadil da nga xam ne maa ngi woo doomi Cheikh Amadou Fadil da nga xam ne moom la ñu wooy Cheikh Amadou Fadil yàlla defal na ko ci ngëneel loo xam ne bàyyi wala góor buy takk tuubay musta am ngëneel loolu jigéen mus koo am di timit waaye kooku loo xam ne yàlla ko def mu bàyyi ko ci jant ak weer jant comme ci jublu mooy Cheikhul Khadim jant bi leeral bépp jamono comme ci jublu ko ci des mooy banu mbusoo bi la bokk muy banu mbusoo bi la bokk nga xam ne mooy waajur mu jigéen bokk ci banu mbusoo bi solo mbusoo nga xam ne ci ñaar yooyu la bàyyi ko moo tax mu ne koy mujj nga liggéey te géej nag bu la meññee nag moom géej rek nga mën a dem ndox moom bu liggéey ci géej ga ndox rek la
kon Alaaji Baara kii la woon te maam ci wàllum waajur maamam ci biir Abdoulahi Sall moo nekk waajur yàlla bu mag la woon dimbalikat bu mag la woon daara ju mag la yoroon ca Fuuta ak tukulóor la woon jàngalkat alquran la woon bëggul Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu Alaaji Baara lii luñ ko yee lu doon ci ay waajur bu baax yi nga xam ne moo la ko yàlla ba tey tamit tuuti ñu terminé rek daanaka def ñetti question rek xam naa suñu daam bu mu noppee bu ma posé question bi dama lay bàyyi nga def ñaari question rek bu ko defee ñu tàggatoo ndax parce que waxtu yi jot na léegi ci diggante ak Sëñ Fall sax la bëgg a laaj noonu maam ban xalaat xam moo amoon ci diggante Sëñ Bara ak Sëñ Fall boo ñu mënee ñëwal ci tënk rek ndax waxtu yi dañoo dam ci tënk rek diggante bi Alaaji Baara amoon diggante Sëñ Fall dama wax ne mooy diggante bi nga xamee ne moom la Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu amoon ci diggante Cheikh Fall nga xam ne ab Baay Faalam la woon ab bëkk néeg la woon ab dongaam la woon Sëñ Bara Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu kon li ëpp ci njabootu Cheikh Khadim Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yal nañu ko yàlla fayal njabootu gépp rek li tegtale ak bëgg kenn la ko tuddee muy Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu kon loolu day tegtale rek bëgg gi bëggoon Sëñ Fall waaye fonk gi nga fonkoon waaye li nga xam ne moo tax moom ci diggante moom relation bu neex bi nga xam ne amoon nañ ko ngir diggante sëriñ ak hôpital bi Alaaji Baara daal la Sëñ Fall defoon Sëñ Fall daa foon ne damaa jaay sama mbir rek jëndee hôpital bi gannaaw ba ma ko fayee Cheikh Khadim radiyallahu bi xanaa ko Alaaji Baara daa jaayoon mbiram jëndee hôpital bi gannaaw ba ko Cheikh Mouhamadou Fall fayee ñu jëlaat at yi jëpp yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Fall kon hôpital bi la woon bu dëggal nekkoon ci ron absolument ñu Cheikh Mouhamadou Fall jërëjëf sëñ Cheikhouna ba léegi comme ni ko Serigne Abdou Samad Bousso waxee nga xam ne xam naa waxtu wi moo nu xaw a dab te comme ni ko olof di waxee njaabum gileem xajut ci waañ su ma fekkee dama juum ngeen jubbanti ma waaye bëggoon na maa xam nga nekk ndaw tey réew mi am na ay tolluwaay te dañuy wax ne ndaw mooy jiite ëllëg réew te ku la gis ngay wax xam ne am nga xam-xam tey lan ngay wax ndaw yi nekk ci réew mi tey rawatina nga bokk ci njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara te nga waxoon ne ba réew mi nekkee di rëng-rëngi Serigne Bara joué woon na ci rôle bu am solo. damay wax ne réew mi ñu nekk nag muy Sénégal boo mu ci laaj dafa lay wax ne dañoo nekk ci réew mu tilim réew moo xam ne ñi ko war a sang ñoo gën a tilim te képp ku ju bëgg koo sang ñu tilimal ni kon li may dénkaane mooy ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal di fi dund dañoo xam baax dëkk bi ñuy dund dëkkub diine la ñuy dund dëkkub xam-xam la ñuy dund waaye dëkkub islaam la ñuy dund li mu leen di jiital nag li mu leen digal lenn la muy dénkaane loo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu moo ko dénkaane woon mooy ndaw ñi bu ñu tollee ci jàng nañ leen yóbbu ñu jàng te bu ñuy jàng ni njàng-njàngum diine te bu ñu jàngee njàngum diine nañ ko jéem jëfe xam-xam lu mu bëri bëri te doo ko jëfe du am njëriñ kon daal ma xam ne Sénégal lañu nekk Sénégal koo xam ne ndaw ñi dañu xam ne bu baax nekk nañ ci réew mu tilim réew moo xam ne aajo war nañ ko sang te léegi ñi war a sang réew mi ñoo gën a tilim te képp ku ju bëgg a sang réew mi ñu tilimal la kon yàlla ñu yàlla defal ay ndaw yu baax ndaw yu gën ndaw yu sell ñu yeesalaat ñu suñu Sénégal bu melaat ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bàyyi woon Alxaaji Maalik Si Ahmadu Tijaan Si yàlla na yàlla fay jërëjëf sëñ Cheikhouna Ndiaye xam naa sëñ Abdou Samad dama lay bàyyi ak kenn ci sët yi tamit su ko defee moom it war na ci sànni ay kàddu muy kenn ci njabootu Serigne Gallas Kaltoum Mbacké. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu lislaam bi nga xam ne moo gën a set la ñu ngi nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikhul Khadim di ko ñaanal yàlla guddal fanam ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba ci dëkku maamam bi yàlla may ko kàttan ak wér gum ko mën a yeggalee
jël nooyu di jàll ci xalifatul Cheikh Mouhamadul Fadal di Serigne Habul Baraka di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba leen fas yéene liggéeyal maamam ci dëkkam bi sëriñ borom may ko kattan bu mën a yàggalee tey di ñëw di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo fi toog jotaayub Cheikh Mouhamadul Lamine di ko ñaanal yàlla suñu borom sàmm ko te yëri ko te aar ko ak njabootam ak njabootu Cheikh Mouhamadul Lamine képp rek dinañ ko ñaanal kon suñu Abdou Samad question bi nga ma laaj ci wàllum conférence bi jàpp naa ne ren la 16e édition jàpp naa ne maanaam comme ren 16e édition ren nag ñoo ngi ci am taxawaay boo xam ne jàpp naa ne daanañ ko taxawaayee ci yeneen taxawaay yi jàll waaye gëm naa ne taxawaay bi ñu am ci conférence bi gëm naa ne mosuñ koo taxawaayee ci yeneen ay taxawaay ren nag ñoo ngi koy wàcc ci waajin bu mucc ayib waajin bu mucc ayib nag moom bi ñu ko waxee mooy dangaa woote te ñi nga woo dangaa woo say nawle woo say taalibe woo say am di jàmm kon nag ñi nga woo war ngaa fexe ba buñ ñëwee nga gàttaloon na leen maanaam comme ni nga war a ci ni nga war a watandoo gan daal boo amee gan ni nga ko war a ni nga ko war a teralee mooy ci fan yëpp rek man dama bokk ci commission bi nga xam ne ñoo yor wàllum organisation bi. waaw fi ni ne moom alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax lépp macha allah. conférence bi ñoo ngi koy defee fii ci Aliya ci mbaar mi nga xam ne moo nekk ci pencum Aliya mi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Lamine moo ko fi defoon foofu lañ koy fas yéene defar di yemook talaata la 14 février 2023. waaw am nañu waxtaankat ki ñuy waxtaanal mooy Serigne Fall Boussa Hassan moom mooy waaw moom moo yor wàllum waxtaan wi waaw moom mooy waxtaanee conférence bi. maanaam ñun dañuy boole ñaari yëpp dañuy boole conférence bi boole màggal gi waaye conférence bi moo njëkk màggal gi te maanaam ku ne conférence bi rek sa xel day dem ci sëtu Alaaji Baare yi kon jàpp naa ne ko lépp benn la waaw. maanaam li ma gën a neex ci sëtu Cheikh Mouhamadou Lamine ñoom dañuy booloo nekk benn maanaam di xàccandoo di dóorandoo ndax lii kenn jékku-jékku rek xalaat ko ñëpp ko xalaatandoo ànd ci maam takku nekk benn xam ne dañuy war a liggéeyal seen maam ñëpp ñu ànd kat rafetlu ko am ci ndigalu suñu kilifa nag moo tax ñu koy def ren nag ñoo ngi koy def maam tuddee ko Serigne Moustapha Mbacke ibnu Serigne Massamba te it maanaam daal lépp yem na daal waaw lépp daal yem na maanaam daal conférence bi ñu ngi koy yëgal képp koo xam ne dangaa bokk ci Serigne Touba moo xam nga sëtoo ci moo xam nga doomoo ci moo xam nga lépp rek mooy ab taalibe maanaam daal ñuy woo kilifa diini yëpp te it maam di sakk ñëpp ci seen teewaay ñu ñëw ànd ak ñun ci bis bi te xam ne bis bi maanaam jàmm yàlla rek a tax ñu koy def ak liggéey ci seen waaw ñëpp rek moo tax it loolu nag ci tànk yooyu la ñuy continuer maanaam yëfi daal yëfi ñëpp la xëy na ñun dañee xëy na ñun dañ leen koy saytuwul rek waaye ñun ñëpp ko bokk. waaw kon daal maa ngi daaneel foofu sama kàddu maanaam conférence bi daal maa ngi ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe bi yëpp di sàkku seen teewaay bu baax a baax te xam ne daal képp ku fi teew maa ngi ñaan ci darajay Cheikh Mouhamadou Lamine yàlla suñ borom sàmm la te yéera te ar la ba yit te maanaam bépp yitte boo fi indaale wala aajo joo fi indaale rek boo ñibbee yàlla na faju ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal maanaam maa ngi nuyu ñëpp rek te it maa ngi daan defoo sama kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu